mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen jaa ngeen jëf. min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi diin. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal àq ci weeru koor di leen baal àq di leen ndokkeel bu baax a baax di ñaan yàlla nañ ko teewe ay at yu bëri incha allah. ñuy nuyu képp koo xam ne ñëpp ñi abonné ci chaîne bi ñu ngi leen di nuyu muy Alxusna TV ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp. tey nag ñu ñëw ci sunu premier numéro laaj ak tontu ñu ci ànd ak sunu papa di borom xam-xam di nit ku wàccee boppam di nit ku laabir ñëw rek incha allah moom lañ ci fas yéenee dalal suñu émission bi nga xam ne mooy laaj ak tontu muy Oustaz Massayer Gueye ngeen ci ànd ak ki koy présenté mooy Mouhamadou Moustapha Gueye. Oustaz ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo rek bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeel di leen delloo nuyu di leen ndokkeel di leen tataga di leen dalal di leen encouragé di leen soññ bu baax ci liggéey bi ngeen nekk muy liggéey bu rëy boo xam ni li ci nekk ci njariñ bari na lool ndax ki toog taal teleem waroon a laaji masala ñu tontul ko mu seetaan ko te jëndul crédit jëndul dafa taal teleem loolu tawfeex la lay koy sabab nag te mooy ña ko taxaw ba loola mën a am ñooñu dañ leen di soññ di leen ñaanal yàlla dafa leen tawfeex te itam am nañu yaakaar ci yow yàlla na yàlla jàppale la. amiin incha allah. di nuyu sa technicien bi di ko ndokkeel moom itam di ko siyaare nga xam ni liggéey bu rëy la yor liggéey boo xam ni li ci nekk ci yiw kenn xam nu mu toll. bu ko defee daal foofu la ñëw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw ñu ngi lay fay di la jaajëfal bu baax a baax. waaye di nuyu tamit suñuy technicien ni mu ko waxee Omar Gueye. ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu tamit suñu kilifa al Oustaz Baye Su Kànje ñu ngi koy nuyu bu baax waaye Oustaz dañuy ñëw rek si laaj bi balaa moo gën a guddi. laaj bu njëkk bi kii dane lan la islaam wax ci fóot sa yére jëkkër ndax force la wala du force. waaw jabar ndax force la ci moom mu fóot yére jëkkëram kenn du àtte waral ko ni ko danga ko war a fóot su ko fóotee nag def na lu baax dana ci am tuyaaba waaye day am loo xam ne ci sharia su doxee diggante jëkkër ak jabar kenn du àtte waral ko ni ko danga ko war a def force comme ni ñu war a àttelee ci jëkkër ni ko danga ko war a dundal war koo waddu war koo dëkkal loolu ay àq la yoo xam ne moom waajib la waaw maa jëmi fóot nag ndax bu fekkee yow dañ ne la bu fekkee ni yow jëkkër ji am nga kattanu wutal jabar ji mbindaan da nga ko wutal wundal mbindaan mu koy toggal di ko fóotal kon koy sa jëkkër sa yére waxatuñ ko ay yéreem ci boppam da nga kaa war a wutal ku koy fóotal di ko toggal di ko paaseel kon kay dootu nekk àq ci moom pour mu war laa fóotal sa yére waaye nag su ko defee dana ci am tuyaaba te mën na cee am ngërëmal yàlla mën na cee doxe am doom ju baax ndax loolu mooy sunu aada réew mi waxoon naa la ka aadatu bilaadi ka sartin aadam réew daanaka sart lay doon sunu réew mi liñ fi xam mooy ku takk soxna mooy fóot mooy paase mooy togg mooy dem marché mooy taxani lépp moom moo koy def te fekk na loola nekkul di woon lu war ci moom waaye nag ñu ko defoon it rëcc wuñu lu tax ñu def ko soo seetee mag ñi ngi fi nekk ñëpp jaayan seen dund ña ñu nekkaloon di seeni borom kër ñu jaayante ak ñoom la leen sariya may ñu war koo taxawee dëgg-dëgg moom nañ ko ba xam ne moom nañ ko waaye dañ koo jaayanteeg jënd ko tarbiwu leen loolu tax ñu am li ñu am ndax xam nañ ni li ñu war a dox diggante jëkkër ak jabar sariya may leen ko ñoom umpale wuñ ko ba demee ci maam Fawar Duwele maam jaar la umpale wuñu woon loolu waaye loolu lépp dañ ko jël jaay ko jënde ko tarbiyu
loolu tax yàlla may leen lii ñu am ndax ñoo ki jigéen rek fi nekkoon di sëy nag ñoom waaye yàlla tànn gi mu leen tànn jagleen lii dañ koo jaayante loolu tax bul yem ci li la yàlla daganal rek yàlla mën na la daganal ba pare nga jël ko teg ko fële ba pare nag jaayante suñ borom ngir wut looy sàkku ci moom xam nga bu ñu demee ba nga xamante ni ay lu mat junni nit dañoo taxaw ci benn buntu kër wala ñu taxaw ci benn buntu néeg yor ay millions di ko bëgg a jox kenn te mënuñu ko koo jox di xëccoo loolu lu ko waral jigéen ju tarbiyu moo ko waral loolu moom moo indi loolu kon foofu li ñu ciy tontu rek mooy nekkul àq joo xam ni su ko ndaw si deful da ci am bakkaar ndax mën naa ñàkk wér goo xam ni mënut a foo diir yi mën na nekk ci moom kon nag lekkul waajib ci moom loolu rek lañ ci doon tontu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaw jërëjëf oustaz tontu bi leer na mel na ni kon nekkul force moom waaye bu ko defee tamit daa gën ñaareelu laaj bi mu ne kii dana ñaari sëtam ñoo bëggante ndax mën nañoo sëy wala mënuñoo sëy tabaarakallah loolu mën naa nekk xale bi yaa jur papaam xale bi yaa jur yaayam ñoom ñaar ñii nga xam ni mooy bàyyi xale bu góor bi ak bàyyi xale bu jigéen bi ñoo bokk baay wala ñoo bokk ndey kon ñoom seen ñaari doom yee dañuy wax ni xale bu góor bi day wax ne sama papa mook sama soxna bii ñoo bokk baay kon moom bàjjan la ci xale bu góor bi waaye bàyyi xale bu góor beet nijaay la ci xale bu jigéen bi kon ak doomu bàjjan ak doomu nijaay mën nañoo sëy ñaar ñi nga xam ne dañoo bokk ndey ak baay di ay góor ku ne takk jabar indi ci kër gi kenn ki am doom bu góor kenn ki am doom bu jigéen dagan nañu boole leen ndax ñaari xale yi dañuy wax ne sunu baay ñoo bokk ndey ak baay loolu dagan na li araam rek mooy maag moom daal araam maag moom ñoo bokk baay maag moom ñoo bokk ndey maag moom ñoo bokk ndey wala maag yaayam ñoo bokk wala maag baayam ñoo bokk kooku moom du dagan waaye sunu baay wala sunu yaay wala sama papa ak yaayam yooyu yëpp dagan kon ñaari set yooyu mën nañoo sëy tabaarakallah leer na kon leer léegi mu mel ni kon boobu leer na mën nañoo sëy dagan na ñetteelu laaj bi kii dane sooy julli nga jàng saar nga fàtte jàng saar si deuxième ràkk bi nooy def tabaarakallah bu fekkee da nga am benn raka mooy nga jàng faate jàng saar rukoo sigi sujjóot ñaar sujjóot jógaat taxaw loolu raka la léegi nag yaa ngi ci deuxième raka bi nga jàngee fatiha jàngagoo saar soo rukoo faat na mënatoo ko dabaatal waaye nag soo ko fàttale koo te rukoogoo da ngay jàng saar doonte wala aaya wala ñaari aaya waaye nag comme jàng nga faatee ba xasaru koo léegi saar yu mënatoo ko dabaatal faat nga ko nooy def da ngay continuer parce que rakka bi farata bàyyigoo ci farata sunna nga ci bàyyi kon boo continuer rukkoo siggi sujjóot ñaari jot toog taaya mooy sa ñaari rakka waaye nga xam ne sa deuxième rakka bi manqué na saar bi sunna la jàngi gi sunna la bu dee biral ga sunna la bu dee yelu ga sunna la taxawaay ba sunna la kon ñetti sunna bàyyi nga ko ci rakka bi nga indi troisième rakka bu dee timis nga xam ne faatare nga ci jàng rukkoo siggi sujjóot ñaari sujjóot toog taaya léegi nag rakka julli gi yëpp benn saar la am ginnaaw faatiyee benn saar la am kon boobaa da ngay sujjóot qabla salaam ngir li nga bàyyi sunna bi mooy yelu bi ak biral gi ak taxawaayu njàng bi ak saar bi kon boobaa qabla salaam ngay sujjóot qabla salaam boobu nga war a sujjóot nag jarul yéene comme yaa ngi ci julli gi génn koo boo taayee ba taay ji mat rek da nga koy sujjóot siggi toog sujjóotaat siggi toog su la neexee nga taayewaat ca gannaaw ga su la neexee nga ne asalaamaaleykum léegi nag su fekkee yow sujjóotu qabla salaam boobu nga war a sujjóot nga fàtte ko ba ne asalaamaaleykum kon beneen problème ñëw na
waroon ngaa sujjóot xabla salaam nga taaye rek sa xel mi génn ci nga ne asalaamaaleykum sa xel ni yar ci ne man nekkate damaa bàyyi woon saar ci julli gi te waroon na maa sujjóot xabla salaam te salmal naa mun la sujjóotal ko rek sujjóotal ko baax la waaye boo ko sujjóotal baax na nag da nga yéene waat yéwénal julli gi da nga yéene waat yéwénal julli gi ba pare doo ne allahu akbar doo ko dem sujjóot ko ñaar sujjóot taaye salmal julli gi daal di mat su fekkee yeex nga koo sujjóot nag ba mu yàgg fi waaye ba mu yàgg jogogoo fi nga jullee waaye yàgg na wala nga génn jàkka ji su boobaa dañuy wax ni sujjóot bi yàqu na mën a sutu koo dabaatal te comme sujjóot bi yàqu na raka ba yàqu na te bu raka ba yàqu julli gi manqué na benn raka te kon booba julli gi day yàqu kon da ngay julli waat asalaamaaleykum wa rahmatullahi waaw jërëjëf Oustaz loolu leer na ñeenteelu laaj bi kii dane soo ñiy suul néew nga xam ne dañ ciy dugalaale ay yóbbante naan lii boo demee joxal ma ko diw boo demee joxal ma lii diw mu ne boo soxlaa loolu ñu ciy def nga jël ko ndax loolu sàcc la wala du sàcc alhamdulilah nit ki lépp lu mu jël luñ ko joxul rek su boobaa dañ koy atte ku jalgati te bu dee lu ñu denc ci barab nga fekk ko fa jël ko te kenn joxula ko soo déplacé ca barab ba nga ko jëlee su boobaa dañ lay atte ku sàcc moo xam ne comme ñii xëy na ci li nga jàng ci sariya moom loolu dañ ko tere yow na nga wëlbatu ko defaat luñ tere kon yaa ngi ñoom yéen a ciy bokk atte yéen a bokk ànd amaa ji nag bu dee loo xamante ni da ngaa dënd terrain fekk lu mel na jaaliye bu dëkk lii nga wax daañ ko def ni day faatu ñu jël ay wurus du ko yóbbante jël xaalis du ko yóbbante ci jamono ba du ko dugal ci kees gi ñu sulaale ko loolu nag yow jamono boo jëndoon terrain di gas fekk nga fekk ko fa loolu yow yaa ko moom waaye bokkut ak nag loo xam ne lu mel ne xam nga ni dañ ko war a dugalaale ko ci kees gi nga dem fekk fañ ko nga sulli ko benn jalgati bu rëy mooy fekk nga ku ñu suturaal suul ko ba pare nga sulli ko boobu beneen atte la nga wëlbati ko jël lañ ca denc te joxuñu la ko muy beneen atte kon loolu ala kulli xaalin loolu du dagan te dañ koy atte ku sàcc moo waxoon la ni la aarifina billahi yi ñoom ci boppam bu dee ahlu tasawuf ñoom loolu dañ koy nangu ndax am na benn waay boo xam ne nii jabaram dañ koo denc sànge ko càngaay xaw a gàtt ne kii booba dañoo nekk ay faqiir dañ ko robee denc ko te néew yi ci seen place yi ci seen barsàq yi nekk ci armel yi dañuy ziyaarante loolu moom boroom xam yu bari bind nañ ci nii néew yi dañuy ziyaarante léegi nag mu gis néew yi di ziyaarante gisul jabaram boobu génn bi mu laajee ci biir gént gi ñii sama jabar anamu ñu ne ko moom ay dafa rafle yëre yi mu yor dafa gàtt moo tax mu rus a génn léegi bi mu yewwoo nag mu dem waxtaan ceeg benn wàll yi mu ne ko léegi da ngay fekk koo xam ne dañ ko war a denc nga jël càngaay lu mat 6 7 mètres wala 8 mètres wala 10 nga dugal ko ci càngaay loolu ni leen dama ko am ku ma ko yóbbante bi mu defee loolu ñu denc ko mu tëddaat ay fan gis néew yi di ziarante mu gis soxnaam boobu mbalaan yooyu mu ngi ko yóbbante woon mu gis mu yor loola nag boo ko tegee ci ni inna allah ala kulli shay'in qadir rek ak faalu lima yurid rek man koo gëm te day mën a nekk ndax yàlla moom lu lekk jëgal ndax bu fekkee nit dañ koy denc balaa si mat semaine yaramam yàqu ay mbalaanam commencé di dagg nga gis koo xam dañ koy denc fukki at ak nangam bu ñu gasee mbalaan yi du yàqu yaramam dara du ci sikk soo mënee nanguloo rek war ngaa mën a nangu di Thierno Mountaga mi ñu roboon fii Dakar xam nañ ko bi ma am fukki at ak juróom-benn muy feeñu Alaaji Abdu ni ko dama bëgg nga toxal ma yóbbu ma Louga Alaaji Abdu jël warantu jël responsabilité waxtaan ak ci ñi mu ci war waxtaane keroog bañ ko gën di ko denc balaan ma na meloon la mel te fukki at ak juróom-benn am na ko Dakar kon tabaarakallah loolu liñ lay mën a attee kooku dafa jalgati dañ koy mën a atte ku sàcc su fekkee ne fa mu koy gas rek lañ ko fekk boobaa kenn du ko dagg loxoom dañ koy yar rek bàyyi ko mu dem su fekkee ne génnee na ko bay dem su boobaa nag la ñuy doog ko atte ku sàcc doo ko dagg loxoom ndax sàcc boo ko fekkee ci magasin muy sàcc amoo droit dagg loxoom waaye bu génnee magasin bi nag li muy sàcc ba dem boobaa nag lay doog atte bi ñëw ci kaw waaye boo ko fekkoon ci biir rek da ngay jàpp ci loxoom génnee waaw tabaarakallah
jërëjëf Oustaz mel na ni leer na naññi juróomeelu laaj bi kii mu ne est-ce que tuufaay day yàqu koor. tabaarakallaa tuufaay mën naa yàqu koor parce que koor li koy yàq yëpp bopp leen ëmb. lu ci bare benn rek moo ci séparé wu waaye yi ci des yëpp li mën a yàqu koor bopp ko ëmb. mooy bët nopp bakkan gimiñ maanaam fii nit di génne toilette su fekkee yàlla dafa def ñu am luñ ko ca pompe ba mu jàll ci biiram su boobaa kooram mën na caa yàqu boobu rek moo séparé ci ñoom te moo leen ñeenteel wala moo leen juróomeel kon tuufaay ba ku feebar di ko tuufoo ñaari heure lañ bëgg mu di ko tuufoo mooy gannaaw bu xëdd ndogoo ak buy xëdd waaye jëmmi bëccëgu weeru koor boo ci tuufoo mën naa yàq sa koor ndax waxtaan nag ci koo xam ne day tuuf mu ne ma bu ma tuufoo dama yëg ni tuufaay bi day saf ci sama boli gi léegi bu demee ci boli gi kon koor gi yàqu na loo tax tuufaay ulama yi dañu wax ni jëmmi bëccëgu weeru koor ki am ngant ba munta ñàkk bañ a tuuf ci bëccëgu weeru koor na bàyyi koor gi tuufu ba wér fay wala muy tuufu ñaari heure yi mooy ngoon gi ak guddi ak fajar gi kon bu boobaa tuufaay mën naa yàqu koor tabarakallah jërëjëf leer na juróom benn la laaj bi kii mu ne ku am boru koor fayu ko ba koor ñëwaat nan lay def boru koor boo ko amee ngant taxoon nga am ko ngant loolu bu tegg kuul ci yow ki feebar moo la dooloon feebar boo xam ne bàyyiwu la ba weeru koor bi del si waat su boobaa ngant loolu ba léegi mi ngi ci yow léegi nag su fekkee ne yow boru weeru kooru 2022 amoon nga ci bor yàlla def feebar bi la doon bàyyiwu la ba nga xamante ni nii keroog bi ñuy seen weer wi ci nga wér yëg ni mën ngaa woor su boobaa 2022 bi kooram dootoo ko fay da ngay dugg ci 2023 bi ànd ak nit ñi woor ba ñu woor yi nga doog a fay boru 2022 bi su fekkee fukki fan ak juróom nga ci amoon wala fukki fan ak ñeent itam boo koy fay ba weeru 2023 bi teru te mataloon da ngay bàyyi boru 2022 bi continuer dugg ci 2023 suñu wooree ba pare su ko defee nga daal di fay 2022 parce que loolu mooy moo idda rek ñoo yem idda bu wàccee ci kaw idda iddu jëkk ji day màbb maanaam jigéen bu ñu ko fase woon tey mu commencé di iddaw matagul fukki fan jëkkër ji gaañu day bàyyi iddawu ji dem tënji kii itam bu weeru koor bi booy fay te mataloo weeru koor bu bees bi feeñaat bàyyil dugg ci weeru koor bu bees bi su dee sag sàggante nag la moo teewoon nga fay ko ba weeru koor bi ñëwaat moo xam juróomi fan nga ci am wala juróom benn fan bu koor gi jàllee booy fay gële ci 2022 boo wooree ba ngoon da nga lelee nga joxe njëgu kilo ceeb wala kilo ceeb moo xam da nga koy taqdir ci 1000 francs wala 1500 wala 700 wala 800 waaye bu dee juróomi fan yi ngoon gu jot da nga boo wooree ba dog jël loolu joxe ko muy sa alamaan bi ñu la war a alamaan ci ñàkk ci sàggan gi nga sàggan ba fayoo ko ba weneen koor bi du waaw bismillah jërëjëf dana mel ni kon ku am boru koor ba sàggan ba fay ko ba koor ñëwaat maanaam buy fay bu fekkee sàggan de moo tax day lele waaye bu fekkee nag wéradi moo tax waaw kon bu baax bu day fay rek waaye du lele waaw leer na jërëjëf juróom-ñaareelu laaj bi kii mu ne ñi nekk Europe nga xam ne ginaar yi dañ koy rey rek paqueté ko noonu mu ne ñu koy jënd di ko lekk ndax ginaar yooyu dagan na si ñoom wala daganul waaw loolu day maanaam borom xam-xam mi am na ñu ci bind lu bari parce que comme alxuraan moo ñu teel a junj nii bu leen lekk loo xam ne tudd ñu ci turu yàlla bañ koy rendi wala takulu mimmaa lam yuzkar ismallah te léegi yow xamoo ñii ndax bañ koy rendi tudd na ci turu yàlla am déet benn point googu ci boo mën a sukkandiku mën koo bàyyi bi ci def mooy ña ko xam ne ña koy rendi xamoo majjoos lañu wala musrik lañu wala ahlul kitaab lañu da bu dee ahlul kitaab moom seen ñam dagan na wa ta'amukum hillun lakum waaye nag bu fekkee ña koy def
ndax bu fekkoon ne xam nañu ay Sénégalais yi jóge fii dem di liggéey bitim réew ñoom dañ cay liggéey ñu di leen fay ñu di ko rey di ko suqi daañu xam ne ñooñu ñoom ay jullit lañu buñ koy rey daañu tudd yàlla waaye léegi comme léegi lépp daanaka machine moo koy def su boobaa pour bàyyi lu lënt daa bokk ci liy jàllale ab jullit pas-pasam diggam ak yàlla li nga xam ne ni li yonent bi waxoon ne li aram leer na nañi li dagan leer na nañi li lënt bàyyi leen ko fi kon lii nii bokk na ci li lënt ganaar yi di jóge bitim réew te xamul nañ lañ ko reyee bokk na ci li lënt amaa jëmi nag lenn ci ulama yi ñoom dañuy wax ni yow li nga war a garder rek mooy njëg gi nga koy jënd na dagan na la lew waaye amaa jëmi lii nuñ ko reyee ak yooyu moom mën ngaa bañ a sàmmoonte ak moom xam nga nag yi ñuy jënd ci tong-tong yi nag yi jënd ci marché bi yàpp yi ñuy jënd ñu koy rey xamoo nuñ ko reyee xamoo ndax bañ ko rey tudd nañu yàlla ndax du ñëpp nekk ay jullit di buuse am na buuse yoo xam ne du ñu ay jullit am na buuse yoo xam ne sax machine moo koy rey ndax ba ñuy daataa taal bouton bi nee nañu bismillah ndax bu fekkee bala ñoo bés bouton bi koy rey nee nañu bismillah su boobaa mook paaka bi ki timree di bismillah ñooy yem waaye nag su fekkee da ngaa tëb rek ni bés bouton bi mu rey ko te waxul bismillah kon moo ki tiim gàtt ren di ko tu waxul bisimilah te bisimilah jooyu bu ko bàyyee ci tey dee su ko lekk su ko bàyyee ci fàtte nag dees na ko lekk kii ren di fàtte wax bisimilah dees na ko lekk waaye su ko bàyyee ci tey duñ ko lekk kon nag ganaar yooyu daal la imam Malik waxoon ci deru fas ni dañ ciy taxaw dañ ciy taxaw kenn ku nekk naa ngi seet sa pas-pas ndax ñàkk a lekk ganaar yu jóge bitim réew taxul nga ñàkk bañ a lekk ganaar man ngaa jënd ganaar reyal ko sa bopp wala nga jënd ko ba pare ni ko reyal ma ko taxawu ko ni ko waxal bismillah ndax man ab jullit la waaw yooyu yëpp jullit du ñu sàmmanteeg moom tabarakallah jërëjëf mel ni jullit yi dañoo xaw a sàggan yu bëri si wàllu diine waaw si toppatoo juróom-ñetteelu laaj bi kii mu ne day laaj ndax wareef la si jigéen boo xam ne jëkkëram day tux ndax dagan na si moom mu dem jëndal ko li muy tuxee wala daganul waaw jigéen bi nga xam ni day sëy ak kuy tox su fekkee ba mu koy takk fekku ci woon tox mi ginnaaw gi la ci rot si am na atte ci jigéenu jullit boo xam ne da ngay sëy su fekkee xamoon na ba mu koy takk xamoon na ne mi ngi tox ba tey am na atte léegi nag li fi nekk mooy tox dafa cee am ixtilaaf ñii ni dañ ne dafa xaraam ñii ni dañ koo sib ñii ni dagan na soo jàppee ci wax ji nga xam ni ñoom dañ ni dañoo araamal tox su boobaa jigéen ji bu see jëkkër juy tox araam na ci moom mu du ko jëndal ndax bu ko jëndalee ngi mel ne mi ngi ko jëndal sàngara te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ni yàlla rëbb na kiy jaay sàngara ak ki koy jaay ak ki koy ciy liggéey yëpp yàlla rëbb na leen kon bu sa jëkkër dee tox te nga tënku ci ñii ni tox dafa araam waaw oustaz kon mel na ni kon laaj yi jeex na juróom-ñett yooyu lañ fi amoon si laaj macha allah leer na tontu gi jaar na yoon xam-xam génn na fi ku ko dégg xam ne xam-xam wàcc na ku ko dégg xam ne xam-xam rek nga fi wax lépp sharia la ñu ngi lay jaajëfal bu baax di ñaan yàlla na yàlla gën a dëgëral taxawaay bi yàlla gën a wéral cër bi yàlla gën a guddal fan wi te bàyyi la fi ba si kanam incha allah ñuy wax rek ne waaw émission baa ngi noonu laaj ak tontu la tudd képp koo xam ne rek am nga looy laaj sa diine mun nga laajte dinañ def numéro bi si suuf incha allah mun nga laaj si nga envoyé si numéro boobu sooy laaj rek ñu defal la ko comme nii ñu ngi nuyu bu baax sunu technicien bi Omar Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jaajëfal ci liggéey bu rafet bi waaye tamit di nuyu sunu kilifa Oustaz Baye Su Kanji di nuyu tamit sunu sëriñ Imam Rawhan Kanji moom tamit di ko ñaanal bu baax yàlla gën a dëgëral taxawaayam yàlla gën a guddal fan wi yàlla bàyyi ko fa ci kanam incha allah di nuyu tamit sunu wayjur sunu pap nga xam ne mooy li nekk ci ñun moo ko def di Imam Abdou Aziz Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye tamit di nuyu sunu yaay yi
di nuyu tamit sunu yaay ja nekk kër ci kër ga ñu ngi koy nuyu di nuyu ñëpp Ndey Jóob di nuyu ñëpp waaw jàmbaar la ñu ñëpp seen taxawaay rafet na ñu ngi lay nuyu yéen ñëpp ñoom ñëpp di leen ziyaara di wax ne xam naa dañuy bàyyi fii ñu ngi lay jaajëfal bu baax ñu ngi lay jaajëfal bu baax dañuy teg foofu sunu baaram incha allah ba beneen jotaay si waxtu bi incha allah ñu ñëwaat fi defal leen ko comme nii ci carton Yàlla jërë ngeen jëf